maa ngi dudd Fatou Kiné Diop nekk ci commune Wakhinane Nimzatt bokk ci Linguère Abdou Khafor Touré en même temps présidente d'organisation. waaw suñu mouvement bi ñu ngi ko tuddee AKT les Linguères de Abdou Khafor Touré à Wakhinane. mouvement bi nag politique la ne ku ne xam na ni bu déggee Abdou Khafor Touré xam ne politique la waaye boo déggee tamit ñu ne Linguère mooy loo xamante ni dafa taaru kon ñun ñooy taaral liggéeyu Abdou Khafor Touré fii ci biir Guédiawaye waaw loolu la Linguère yi signifié. 72 heures yi nag ni ñu ko tërale woon démb dafa nekkoon caravane dugg nañ fépp foo xamante ni ci biir Guédiawaye la fu ñu mën a dugg nañ fa sensibiliser nit ñi pour waxoon leen tey ni journée caravane bi ñun dañ fi am tey dépistage muy samedi bi nii ak forum. Consultation bi mi ngi commencé à 8 heures ba léegi nii à l'instant ñi ngi ci à partir de 15 heures 16 heures dañuy dem ci suñu forum. Consultation bi def nañ cancer col de l'utérus la ñu defoon ak du sein ci loolu lañ doon consulter ndax ku ne xam na ni moment bi dafa nekk octobre rose te octobre rose ku ne xam na ni jigéen a ko moom aussi tamit cancer du sein cancer du col daf ñoo sonal ñun nag ñu ne dañ fiy dàq loolu nañ leen xeex ñu jugal looloo waraloon tey journée bi nekk pour loolu. suba mooy suñu bés bu mag suba la ñuy sargal suñu DG suba la ñu bëri di xam lan la Linguère yi liggéeyal dencal ko Abdou Khafor Touré loolu la ñuy ràññee suba te suba suñu DG dinañ ko sargal ba xam ne ñu taaroom ñii sargal lañ ko loolu la ñuy yóbbu suba incha allah rabbi. consultation bi moom macha allah jeex na yoon te tamit accueillir bi tamit jeex na yoon macha allah. non aw ma benn feebar damay gën a sant yàlla gën a ñaax tamit sama moroom jigéen ñi képp ku si am yenn genre conséquence nga ñëw ñu xool la daal lay faj te doo fay dara. normal la de amul benn problème dangay dem ñu dalal sa xel waxtaan ak yow soo la consulté nga jël dundal la wala demal jëloon gratuitement fay ñu dara waaw nañ ñëw daal xool seen bopp ndax moo gën a wóor. am na solo ñoo leen di sant leen tey jii boo dem ko fay yi day métti dëkk bi neexul yéen a ngi koy def ci mais ça va parce que nit ku nekk war nga ñëw xool sa bopp parce que nit ku nekk booy dund war ngaa ñëw di seetlu sa bopp lan moo nekk sa yaram gaa feebar yàlla moo koy teg nit mais nit ki tamit da ngay jël say précaution ba bu la dalee ñu mën laa soigner ci ba muy teel daal. kontaan naa si def ñëw nañu ma entraîné nañu ma defal nañu ma li may defal daal ma génn def waaw gërëm naa leen daal sant naa leen fayu ma dara. gis naa ne kay organisation bi moom doon na organisation bu jaar yoon gis naa tamit ni personnel bi dafa disponible daal da ngay ñëw ñu dalal la laaj la poser la ay questions maanaam am sa jot daal am sa temps. tabaarkalla macha allah tey dañu doon xool suñuy yaram ndax doomu aadama war nga foo toll sax nga seet sa yaram nag ndax fu mu ne nii jamono buñ toll nii feebar yi daa bari da nga ànd ak benn feebar boo xam ne doo xam mën naa amaana balaa nga koy xam sax mu sonal la waaye ñii moom yàlla guddal fan yi ndax lii baax na ci ndax bu la seetalee tey jii fayoo dërëm amaana boo demoon hôpital da nga fay loo xamante ne nii wala sax doo am sax loo ko fayee. ñun ñaa di xëy sa bàyyi say liggéey yëpp ñëw di la xool la sa yaram bu fekkee am na feebar ñu bindal ordonnance bu dee amul dara nga sant yàlla loolu jar naa gërëm jar naa sant yàlla guddal fan li wéral cër yi yàlla mooy ñun ñëpp wér ak wérle yàlla ma ñu fekkee déwén. ñoo ngi sant yàlla di leen sant di leen gërëm di sant Abdou Khafor Touré sant it Macky Sall ndax lii ñu defal yomb ñu dee wax dëgg yàlla feebar faju daf ñoo jafe torop pour nga am ñaar téeméer wala ñeent téeméer yoo demee jëndee ticket sax problème la nga xëy na ñu ne la demal ñu seetal sa yaram ci gratuite ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm dinañ yàlla fay ñu bëgg a jëme réew mi yal na yàlla jàppale ba ñu yeggale fi ko ci barke yonent bi desal ñu dara wax dëgg yàlla sant na lii xeebuñu ko lii dafa rëy ci ñun wax dëgg yàlla ndax amuñu moyen bu ñu demee di jëndi ay ticket baa ngay def ay dépistage waaye comme dimbale nañu ba ñu def ko ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di sant bu baax. waaw asalaamaaleykum man la Ndeye Fatou Thiam bu Abdou Khafor Touré maay wax ci consultation bi wax dëgg yàlla lii Khafor def nii rafet na parce que samay moroom
bari na ci ñoo xam ne mosuñu ñimee sax dem hôpital naan ñi ngi seet seen yaram wala ñi ngi seet seen bopp surtout nag ci affaire feebar bi xew léegi. kon su ñëwee indil ñu ko fii ci Wakhinane Nimzatt indil ñu ko fii ci gox bi daal ne yéen jigéen ñi femme na ñëpp génn ngeen seet seen yaram gratuite Abdou Khafor kenn mënuñu ko fay xanaa di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér la yàlla bàyyi ko sunu kanam lépp lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko ëpp te day yokk nag ba yëg ko ndax ci mbaaxam Abdou Khafor Touré man Ndeye Fatou Thiam su ma mën naa wax si moom fii ba suba te du ma jeexal parce que li waral loolu Abdou Khafor Touré dafa nekk nit ku baax dafa nekk nit ku am yërmande dafa nekk nit ku dëgg ak dëggu te nit booy ànd ak nit na nga ànd ak moom ci dëgg na nga ànd ak moom ci dëggu te ku mu àndal dimbali na la te naxuñu jayuñu bi ñu dalee ànd ak moom yàgg na mais man Ndeye Fatou Thiam li ma xam ci Abdou Khafor Touré ku feebar moo gën ci yow bu tabaski jotee moo gën ci ñun bu korite jotee moo gën ci ñun bu tabaski jotee kenn ku ci nekk kuy nitam ku mu xam ak ku mu xamul ñëpp dina la teral ci alalam man mii xam naa ci dara ndax dina la fekk ba sa biir kër ak sa ay enveloppe boo xam ne heure boo ko ubbee di nga ci mën a jënd xari tabaski waxuma xar benn xar de mais di nga ci jënd ay xaru tabaski ba jëndal koo dendal di nga ko teral ci Abdou Khafor Touré bu korite jotee di lay invité day lay woo ba nga ñëw dina la jox ceeb dina la jox dëwlin suukar tàndarma dina la jox ba nga xamante ne di nga woor ba weeru koor gi jeex doo soxla dara doo namm dara kon Touré Mori Mandem te ku feebar moo gën ci yow man de li ma gën a neex si moom dafa am yëg ci doomu aadama te képp ku mu àndal nag ak ku mu àndalul sax mu xam sa jàngoro xam sa tawat dina dox man danaan toog ba mu yàgg damm naa fii mu toog xaaju guddi ñëw ba sama biir kër lu amul sedd baaxul benn bi mi ngi ànd ak Maam Jaara Faati benn bi mi ngi ànd ak Mut Juuf benn bi dafay ñëw ba sama buntu nekk fëgg koŋ-koŋ ma ni kookan la mu ni man la daal di ree ndax nit xam nga lan ngay doy nit yëg-yëg te Abdou Khafor Touré ku mu àndal yëg na la ku mu àndal dimbali na la ku mu àndal teg na la place macha allah dañ koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér la yàlla na dund ban koy gunge pale mu nekk président de la république man Ndeye Fatou Thiam maa wax loolu te dina am ndax macha allah képp ku ma musaana wax ni la yàlla na nga toog ba ma ba nga dem Màkka ñu séddale la zam-zam ku ma ko musaana wax séddale naa ko zam-zam kon Abdou Khafor Touré Mori Mandem maa ngi koy ñaanal yàlla na dund ba ànd ak moom palais de la république ñu naan Abdou Khafor Touré président de la république bu Sénégal incha allahu rabbi ci kattanu yàlla ak mbaaxam dina ko am ndax yàlla moo koy joxe te liggéey na ci àdduna nag lu tax yàlla dina ko jox incha allahu rabbi. dama doon seet samay yaram ak sama santé rek ndax jamono ji moom neexul te wér jafe na te amuñu moyen kon bu ñu gisee consultation yi mel ni dañ ciy profité seetaale suñu yaram xool ba xam fu mu toll ndax feebar yi bari na léegi kon loolu ñu yëkkati woon indi ñu daal seet suñu santé. baax na wax dëgg yàlla sant yàlla rek ndax ku lay seetal sa yaram moom sa wér gi yaram moom sant yàlla rek la waaw. baax na de ñu ngi dimbali askan wi tamit ndax am na ñoo xam ne ñu ngi si biir kër yi te amuñu moyen pour génn léegi bu ñu gisee lu mel nii dañuy sawar pour dem. baax na macha allah ndax ñu ngi dimbali askan wi ndax lii lu nu jafe woon la ndax buñ ko doon am danañ dox ba sonn bala ñu koo am te bañ koy amee xaalis bu seer lañ ciy fay tey ñu indil ñu ko ba ci suñuy gox ne ñu def ko fayuñu dara te ku egg dañ lay recevoir lijjanti la ci teey bakkan wax ak yow lu daal sa xel nag dëgg yàlla suñu xol sedd na buy kontaan nañ bu baax a baax ci liggéey bi ñu ngi ñaanal yàlla itam ki ko fi indi yàlla yokk ko ba bu déwénee mu mën lu ko yàlla dàqal ñu jàngoro bi nag mu dem ndax ñun jigéen ñi suñuy fit dem nañ fi mu ne waaw ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax kontaan nañ bu baax daal. dama doon dépistage xool sama yaram macha allah comme niñ koy waxee rek jigéen ñi fan yi feebar bu bon bi bari na ci seen yaram ma ñëwoon di xool ba xam nekkul ci sama yaram bi ma duggee itam nee na ma macha allah mën ngaa dem ba déwén incha allah may ñaanal ñeneen ñi nga xamante ne itam dañ cee nekk suñu borom wéral leen ci barke liggéey bi di sant Khafor itam bu baax a baax ndax lim def tam lu kawe la. damaa ñëw seet sama mel ni
ninkomoni ñafay yo watte ke vega gatini cancer yo asire ñani sire sugaya anar du fay gella ganga wala gantang nangi mu watte am posu na watte njar keñani limana assalamualaikum liggéey bi moom baax na macha allah wax dëgg baax na macha allah ndax suñ la waxee consultation boo xam ne doo fekk ñaar dërëm moom ñëpp dañoo war a ñëw def. fayuma dara wax dëgg yàlla octobre rose bi moom jàmm rek laa gis fayuma dara nga ñëw dépisté wu nu seetal na ndax am nga doomu jàngoro cancer say ween nga dem ñibbi buñ la waree rafet nga def mama dara fii nga dem defi jàmm rek laa gis di leen ñaanal yàlla leen yàlla gën a yokk gën a may leen wér ak wér gi kontaan nañu lool ndax kaay ma xoolal la saytul la jàngoro sa yaram kenn mënu koo fay doomu aadama kon ñu kontaan nañu lool wax dëgg yàlla wax naa Nimzaat kontaan nañu lool di tamit di gërëm ñi nga xam ne ñoo ko initié ba indi ko fi ñoo ngi leen di ñaanal di leen sant di leen wax ni kontaan nañu lool fa kontaan yam salaam. fayuma dara macha allah gratuit seet la faj la ba mu baax te doo fay benn dërëm macha allah ñu ngi leen di ñaanal moom dëgg yàlla baax na trop leen di ñaanal si kaw si kanam rek. fayuma dara nag lépp rek ay tawféex la ñu ko defal ñu koy sant yàlla ak ki noo ko defal ñu koy ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér mu yokk ba yëg li mu bëgg moo xam yàlla na ko suñu borom defal ak yéen ñun fi fekk am ngeen ami teggin yàlla leen yàlla defal jàmm. dama ko rafetlu trop nag waaw lu baax la lu ñu def nii baax nañu koy def ndax ñëpp mënuñoo dem hôpital dëkk kii li ñu def nii daal baax na trop. visite contre les cancers du sein pour que am ñu mën laa jàppale ngir wér-gu-yaram bi xam nga léegi mooy loolu feebar bi bu la ëppee loxo mooy boo demee hôpital ça sera trop tard mën ngaa perdre vie wala ñu bañ laa faj moo taxit léegi contre cela dañuy faj buñ gisee ne am nga ko ñu teel a kii daal ñu teel a commencé interprétation bi ñu lay jàppale ndànk-ndànk ba yàlla may la nga kii sa daal. ñoo ngi sant Xafoor di ko gërëm xam ne lu mu defal jigéen ñi yombul pour ñu defal leen ko ndaxte tey jii lii ku ko am di nga fay xaaj bu bëri wala doo wér ku ko mën a faj daal fii comme ça yombul pour comme ça xaalis bu la ko mën a faj nit mënu ko am bon comme ça tey buñ la ko jaglelee pour nga ñëw ñu xoolal la sa yaram ba xam am na wala amul soo amee ñu faj la gratuit soo amul ñu ne la amul loolu yombul bon tey ñoo ngi sant Xafoor di ko gërëm di ko wax daal ñoo ngi lay bàyyi ak yàlla amuñ sa fay. waaw sant ak ngërëm sant naa leen gërëm naa leen wax dëgg yàlla fii rek laa dëkk waaye lii moom jafe woon nañu trop macha allah tiitoon naa nag mais alhamdulilah rabbi alamina waaw yal na yàlla may leen wér ak gudd fan di leen yàgg fi lool nag macha allah. remercier Liska ma chaque année damay def dépistage da ngay ñëw nga def ci dépistage gratuitement doo fay dara. Et parfois il y a des mammographies gratuites, mais cette année, il y a une situation moo bëree mais chaque fois ma demee dépistage gratuit il n'y a rien de tout. ma ko remercier yàlla beneen at yàlla feebaru wàññeeku Sénégal loolu ñu bëgg àdduna. waaw sant ak ngërëm laa su ma juumoo Xafoor Touré moo ko fi indi waaw ñu ngi koy jaajëfal di ko sant di ko gërëm. waaw sant ak ngërëm waaw mucc ak mucc la gudd fan ak wér gu yaram lépp yal leen yàlla fay. waaw ba kaase yi dafa sonal xale yu jigéen ñi wax dëgg yàlla di leen lool bu bëri te ñun jigéen ñi daa ñoo ci gën a ëpp ñu ñuy lor ci kaase bi sonal nañu torop waaw tey nag dañu doon def kaase de si ween bi pour ñu xoolal la sa ween ba xam am nga kaase am déet lu am solo la nag wax dëgg yàlla ak yeneen bi ndax dugg naa ba génn dalal nañ sama xel xamal nañ ma ne amoo benn jàngoro loolu rek baax na ci jigéen ñi ñoom ñëpp war nañaa ñëw def si xool si seen kii ba xam am nañ feebar bi wala déet parce que sonal na xale yi jigéen ñi trop waaw surtout ñun ñi di sëy ba am ay doom waaw ñun la gën a yab waaw ñun la gën a sonal moom wax dëgg yàlla ñun la gën a yab lii da cee am solo trop waaw ñoo ngi ñaan nag jigéen ñëpp daw si def si comme ñii ñu def waaw am na ci solo bu baax a baax am na ci solo day jàppale jigéen ñi ñu baax a baax di sant nag sant Abdou Xafoor bu baax a baax ndax moo ñu waral teewaay bi yëpp moo ko fi indi waaw sant nañ ko di ko gërëm waaw